jërë ngeen jëfee ci seetaan beeg topp bi yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV ki leen di digtal xibaaru bëccëg gi di seen xarit seen mbokk Dado Socé ñu nemmeeku ne nag ay heure yu néew moo des rek ñi nga xamante ni ñooy opposition bi daal di daje foofu ci fi nga xamante ni mooy terrain ACAPES bu Parcelles Assainies ci noonu nag ñii di waa Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp rek daanaka ña ngay préparé yi daal di jubali ca bërëb boobule ci noonu ñu daan nemmeeku ne lii di préparation yi ni ki démb rek ba léegi ñii di militants yi ña nga fa di takk ak tekki ngir rek mën a tatagal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw ci meeting bu mag boobule ñu nemmeeku ne nag instant bi nit ñi ña nga fa ñiy préparé waaye tamit mu mel ni inquiétude xaw naa am ndax bu ñu sukkandikoo ci journaliste Sénégal 7 bi yëkkati na kàddoom rek ne gannaaw ba mu dékkee micro benn militant la mu wax rek du leen lu dul mbir ma kat daanaka gis nañ fa ay ñi nga xamante ni ay lutteurs lañ di recruter ay nervi lutteurs yooyu nag muy ay lamb kat di ay mbër ñoom ñooñu kat nommé na ca sax ay tour ndax ku ci mel ni Siteu ak Sarko ak ki nga xamante ni mooy Papa Sow ñoom joxoñ nañ leen rek baaraam tuuma daan ne rek dañ doon recruter ay nervi ngir ñu ñëw rek commencé xoqatal di xatal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy organisateurs yi waaye tamit ak ñi nga xamante ni ñooy militants yi ba am na sax ku ñu ca jot a gaañ gannaaw ay agression ba mu fa amee am na ku ñu jot a gaañ ci jébi la ñu ko gaañ sax mu mel ni rek lii di tension ba ma nga commencé sax di jokkate meeting ba tàmbaleegul ba tax na kooku ba ñu ko dékkee micro ma ngay lancé appel bu fort rek di wax ñii di militants yi ak organisateurs yi nañu gën a vigilant bu baax a baax ndax tey ji daal du yomb dara ndax ku ci nekk rek ma nga naan lu mu ko jaral na ko moromam mbokk yi li moo nekkoon li gënoon a fees ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba ci kanam incha allah.